Sëñ Cheikh Thioro Mbacké baa ngi noonu ñu war a jëm fa nga xam ne moom moo di Guédé jamono ji moom Guédé lañ jëm ginnaaw ba nga xam ne julli fa nga xam ne rek moom moo di ca marché Mame Binta ñu jubali fa nga xam ne rek gis ngeen askan wi nga xam ne rek nit yi Touba yi gis ngeen ko yéen a koy gis noonu jàng ko mooy sëñ Cheikh Thioro Mbacké ñu nag dem fi nga xam ne rek moom mooy ca Guédé ñu ngi jógee fi nga xam ne rek moom moo di ca police sëñ Cheikh war a jubali fa nga xam ne moom moo di ca Guédé waaw yéen a koy yëg sëñ Cheikh Thioro Mbacké ñoo koy gis Cheikh Thioro ma noonu ci biir ñoo jëm fa nga xam ne nag moom moo di ca yaa ngi koy gis noonu oto sëñ Cheikh Thioro Mbacké baa ngi noonu ñu nar a jógee fa nga xam ne nag moom moo di ca Guédé jamono ji ñu ngi jógee fa nga xam ne moom moo di ca marché Mame Binta wala dem fa nga xam ne rek moom moo di ca Guédé continué fa nga xam ne rek moom moo di suñu ko campagne gis noonu Serigne Cheikh Thioro Mbacké moo nekk noonu ci biir oto bi moo nekk noonu gis ngeen Cheikh Thioro nekk noonu ci oto bi ñu ngi koy gis noonu waaw oto Serigne Cheikh Thioro baa ngi noonu ba tey ñu jëmali fa nga xam ne rek moom moo di ca ngeen nga xam ne moom moo di ambiance bi gis ngeen ki nga xam ne moo di Serigne Cheikh Thioro Mbacké ñoo ngi en direct fi nga xam ne moom moo di ci Buzz 221 ni leen koy doxalee saa su ne di campagne ki nga xam ne nag moom moo di Serigne Cheikh Thioro Mbacké ci coalition Pastef Yewwi Askan Wi wàllu gis ngeen ko noonu gis ngeen ko yéen koy gis noonu gis ngeen ko nay ndeysaan gis ngeen ko ñu ngi fi nag jugee corniche Serigne Cheikh war a jubali fa nga xam ne nag moom moo di ca corniche su Guédé gis ngeen ko yéen gis ndaw yi noonu war a jubali fa nga xam ne nag moom moo di ca Guédé gis ngeen ko gis ngeen li nga xam ne nag moom moo di gone yi ñu ko toppee lii nag day wane ne Abdoulaye Wade nag gagné na fii ba noppi li tax nag ñuy def li nga xam ne moo di campagne ngir rek leeral leen li nga xam ne moom moo di ñan ñoo war a voté ban bulletin la ñu war a voté muy bulletin Abdoulaye Wade bi ba nga xam ne bii jàll bulletin Yewwi Askan Wi nag la ñu voté woon waaw moo tax ñu defaat campagne bi ngir leeral rek li nga xam ne nag moom moo di askan wi ñu xam ne bulletin Abdoulaye Wade bi nag ci la war a voté gis ngeen Serigne Cheikh Thioro Mbacké moom nekk na koo xam ne nag ku jàmbar la gis ngeen ku nga xam ne nag moom moo ko topp gis ngeen gars yi yéen a ngi koy gis noonu waaw en direct fii ci Buzz 221 ñu ngi koy toppatee saa su ne ci campagne bu ki nga xam ne rek moom moo di Ousmane Sonko ànd ci ki nga xam ne rek moo di Serigne Cheikh Thioro Mbacké ci département bu Mbacké ñu nekk fii nag jugee ko ni Serigne Cheikh war a jubali ba nga xam ne nag moom moo di ca Guédé nekk na koo xam ne nag ku jàmbar ngeen ko Serigne Cheikh Thioro Mbacké mu nekk noonu ci biir ngeen nga xam ne moo di garde corps yi nga xam ne nag ci ginnaaw ñu ko séenee lii nag li ko def mooy li ko waral lépp moo di ñu xàmmee bulletin bi nga xam ne nag moom la ñu war a voté day ñaan ngeen amoon ci chaîne bi nga xam ne moo di Buzz 221 ngeen Serigne Cheikh Thioro Mbacké tamit moo ngi noonu di ñëw ñu leen koy toppal ñu ko séen la koy toppal nag yéen ñi nga xam ne yéen ñu topp ci Buzz 221 ñu toppal leen ko ba fa nga xam ne nag moom moo di ca Guédé ngir rek ñu continuer li nga xam ne nag moo di suñu campagne tey nag moom mooy deuxième jour bi gis ngeen ko ñu ngi jógee marché Mame Binta patriote ba nga xam ne nag moom moo fa nekk ndeysaan ñu ko boo xam ne nag ku jàmbaar la lépp lu ñuy def nag te jëlee ko nga xam ne nag moo di suñu alal lépp loo xam ne dañu koy financé ñu doo ko def waaw loolu lépp nag mi ngi nekk ci jàmbaar fi nga xam ne nag moo di Serigne Cheikh Thioro Mbacké ñu investir ko fii ci département bu Mbacké gis ngeen gis ngeen ko gis ngeen ko gis ngeen Serigne Cheikh Thioro Mbacké ma nga ci biir oto ba ak li nga xam ne nag moom moo ko topp ci ginnaaw nekk na koo xam ne yéen a ngi koy gis noonu
Serigne Cheikh Thioro nekk noonu Serigne Cheikh nekk noonu Serigne Cheikh nekk noonu Serigne Cheikh nekk noonu yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci Buzz 221 ñu leen di toppal campagne pour ki nga xam ne moom moo di Serigne Cheikh Thioro Mbacké fii ci diwaanu Touba rawatina département bu Mbacké dem nañu fi nga xam ne nag moom moo di ca marché bi Mame Binta fa la ñu yendu añ fa añ bu neex war a jubali fa nga xam ne nag moom moo di ca Guédé continuer li nga xam ne nag moom moo di suñu campagne ñu ngi ko war a continuer fa nga xam ne nag moom moo di ca Guédé gis ngeen Serigne Cheikh Thioro Mbacké nag mu ngi noonu di ñëw ñu nar a gunge ko nag ba fa nga xam ne nag moom moo di ca Guédé ñu continuer fa li nga xam ne mooy suñu campagne nekk nag fi nga xam ne nag moo di chaîne bii di Buzz 221 di leen wax ne ngeen gën di abonné ndax lépp lu leen concerné rek la fay daal di jàllale wat ni nga xam ne nag ñoo di patriote yi tey ñu ànd ak ki nga xam ne moo di Serigne Cheikh Assane Mbacké gis ngeen ko mi ngi noonu wàcc na noonu ngir rek sensibiliser nit ñi maanaam wax ak nit ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci Sénégal ñu nekk fii ñoo ngi fi nga xam ne rek moom moo di ci Daaru Khoudoss jamono ji ñu ngi fi nga xam ne moom moo di ci Daaru Khoudoss nit ñi bëgg ko lool moom tamit mu nekk nit koo xam ne ku yaru la lool ndeysaan yàlla moo mën a boole gis ngeen ko ñu noonu di nuyoon teg ñi nga xamante ne ay wóolu réew mi am gis ngeen ñu ngi nuyu ki nga xam ne moo di kilifa yi ngir rek yàlla jàppal na gis ngeen ko Serigne Cheikh Thioro Mbacké ñu koy gis noonu ñu nga xam ne rek moo nekk ci ginnaaw ngir rek leeral ko nga xam ne mooy président Abdoulaye Wade ñu koy gis moo di ful bi gis ngeen li nga xam ne nag moom moo di nit ñi lii lay day wax ne kii di ki nga xam ne nag moo di Abdoulaye Wade gagné na fii ba noppi ndaxte paa yeeg maire yi moom rek la ñu bëgg gis ngeen ba tey ñuy continuer suñu campagne kii ànd ak ki nga xam ne moo di Serigne Cheikh Thioro Mbacké war a jubali foo nga xam ne nag moom moo di ci Guédé yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci chaîne bii di Buzz 221 di la wax ne kat ngeen gën di abonné bi su boobaa léegi nag ñu ngi wër ngir rek amal li nga xam ne moo di suñu campagne gis ngeen ki nga xam ne moo di Serigne Cheikh Thioro Mbacké ànd ak ki nga xam ne mooy askan wi gis ngeen Serigne Cheikh Thioro Mbacké ñu ngi fii ci Daaru Khoudoss gis ngeen ko yéen koy gis noonu ok ci biir oto bi nag moo di Serigne Cheikh Thioro Mbacké ñu fas yéene mu ànd ak moom gunge ko ba fa nga xam ne nag moom moo di ca Guédé ngir rek ñu mën a continuer li nga xam ne moo di suñu campagne dagaan baatu askan wi ba nga xam ne nag dana ma ñu topp foofu nga xam ne moo di ca assemblée moom daa jàpp ne lu mu am rek dafa war a génn ci askan wi pour am ko wax dëgg yàlla assemblée nationale wala mbaam ma ngay saboote mbaam ma def na projet boo xamante ni doy na waar wax dëgg yàlla naa xamul ni kilifa moo jiitu waay gis ngeen Serigne Cheikh Thioro li nga xam ne rek moom moo di sareet bi moo dox li nga xam ne mu diggéem ak cortège bi gis ngeen ko nekk nit koo xam ne rek ku yaru la boo ko xoolee ci jëmm ji rek war koo xam moo tax it moom Serigne Cheikh Thioro Mbacké nag dara jëmm ko ñu investir ko nag ci département bu Mbacké mu wër ngir rek dagaan baatu askan wi yéen a ngi gis ki nga xam ne moo di Serigne Cheikh Thioro Mbacké ànd ci ak Buzz 221 di la wax ne kat ngeen gën di abonné ci chaîne bii di Buzz 221 ndax kat lu leen concerné rek lay dugal loo xam ne rek gis ngeen ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko ak wàllu Yewwi Askan Wi ñoom ñoo ànd fii ci département bu Mbacké ñu war cee woteel ki nga xam ne moom moo di gis ngeen di nag Ousmane Sonko yàlla ko def ci xoli nit ñi rawatina ki nga xam ne moo di Serigne Cheikh Thioro Mbacké ñu ànd ak moom fas yéene jëm fa nga xam ne moom moo di ca corniche ñu war a jëm fa nga xam ne nag moom moo di ca Guédé gis nga nekk koo xam ne ku yarul lool gis nga boobee ba tey yéen a ngi gis xale ñi ngi topp oto yi di daw ngir rek loolee rek li ko waral bëgg Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak Ousmane Sonko fonk seen liggéey lool te bëgg ko waaw yéen a ngi koy gis noonu gis ngeen nekkul koo xam ne rek kuy tëju la ngir rek gis ngeen Serigne Cheikh Thioro Mbacké ñu fas yéene ànd ak moom jëmali foofee nga xam ne nag moom moo di ci Guédé yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci Buzz 221 gis ngeen Serigne Cheikh Thioro Mbacké ba tey ñu ngi ànd ak moom ñoo ngi fii nga xam ne nag moom moo di ci jumaa ji ñoo ngi fii nga xam ne moo di ci jumaa ji jege loo nga xam ne moo di Daaru Khoudoss gis ngeen cortège bi waaw man ngoon gi xaaral maa naan café
waaw ba tey ñoo ngi fi nga xam ne nag moom moo di ci Taïf Serigne Cheikh Thioro moo bokk ànd ak li nga xam ne moom moo di cortège bi moom oto bi nga xam ne nag moo nekk suñu kanam bi ci ginnaaw la kii nga xam ne moo di Serigne Cheikh Thioro Mbacké daal di nekk ñu nar a ànd ak moom gunge ko ba fa nga xam ne moom moo di ca Guédé mu nekk nag loo xam ne lu mu gëm la lool. gis ngeen ko gis ngeen Serigne Cheikh Thioro Mbacké mi ngi wàcc ci terrain bi ci suba ba léegi ngir rek mën a am dagaan baatu askan wi di fàttali di ba tey bulletin bu Abdoulaye Wade moom la ñu war a voté fii nga xam ne nag moo di ci département bu Mbacké di leen ko fàttali bu baax a baax ndaxte kat mooy bu baax bi donte Yewwi Askan Wi nag la ñu gën a fësal wante nag jamono ji coalition Wallu Sénégal ak Yewwi dañoo daal di ànd fii ci département bu Mbacké ba tax na daal bulletin bu Abdoulaye Wade maanaam wàllu moom la ñu war a voté fii nga xam ne moom moo di ci département bu Mbacké gis ngeen Serigne Cheikh Thioro Mbacké ba tey ngeen di ànd ak Buzz 221 ba tey ngir rek man leen jox image yu leer yoo xam ne nag liggéey bu solo bi nga xam ne Pastef bu Touba mi ngi koy amal fii ci diwaanu bu Touba kii nga xam ne nag moo di Serigne Cheikh Thioro Mbacké taxawaay ci taxaw bu am solo nekk taxaw bu rafet boo xam ne nag taxaw na ko fii nga xam ne nag moo di ci diwaanu bu Touba gis ngeen ko ba tey du ñu tàyyi ci di leen ko fàttali ndaxte kat jamono ji bulletin bu Yewwi Wallu Sénégal moom la ñu war a voté fii ci département bu Mbacké kii nga xam ne moo di Serigne Cheikh Thioro Mbacké ba tey démb noonu la wàcce woon ci terrain bi ba guddi daanaka ba ay 22 heures jotee la ñu doog a tàqalikoo maanaam la ñu doog a jugee ci terrain bi xam ngeen ne loolu liggéey rek comme liggéey rek ak gëm sa réew gëm ne yow si sa bopp mën ngaa sensé li nga xam ne moom moo di sa réew ànd ceeg ki nga xam ne moom moo di sëb leader gis ngeen ko ba tey gis ngeen cortège bi Serigne ki nga xam ne nag moom moo di Serigne Cheikh Thioro Mbacké ba tax na daal ñoom ñu ngi koy ànd ak moom ngir rek yóbbu ko fa nga xam ngeen ne nag moom ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko lii nag ki ko waral du kenn ku dul ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko ñu wóolu ko lool daal di koy yaakaar wóolu ko ba bopp yaakaar ko loolu boo tax na mu jarañu lépp nga xam ne dañuy jël suñu alal di ko def ci li nga xam ne nag moom moo di partem bi nga xam ne moo di ci Touba ku xam parti Pastef xam ne parti Pastef amul xaalis ndax lépp ci li nga xam ne moo di nguur gi bokkut ak ki nga xam ne moom moo di président de la République di Macky Sall yónni fii ki nga xam ne nag moom moo di Antoine Félix Diome ngir rek muy jënd ñi nga xam ne nag ñoom la ñoo nekkoon ci Pastef ndaxte képp koo xam ne nag dafa jaay ngoram nekkul woon ni ko mag ñi waxee nekkul woon koo xam ne nag ku amoon ngor la da ko doon doxale rek moom kii nga xam ne moom la di Serigne Cheikh Thioro Mbacké bokk na ca la nga xam ne nag waral na kii di Serigne Dame Mbacké Serigne Dame jugee fa nga xam ne nag moom moo di ca kii ndax rek liñ ko investir wut ci kii nga xam ne nag moom moo di assemblée nationale bi nga xam ne fa la ñu war a ne suñu ndaw ngir rek ñu demal ñu fa loolee bokk na ci li gën a jëlee ki nga xam ne moom moo di Serigne Dame waaw Serigne Dame sax waaw lañ koy wax bu ñu ko waxee Serigne Dame dañ koy sagal ndaxte kat dafa def mbir moo xam ne mu salte la ndaxte kat bu leen fàtte ne campagne yi jàll moom moo fi doon taxaw di wax ne képp koo xam ne votel ki nga xam ne moo di président de la République ma ngay dooleel li nga xam ne nag moom moo di ak ngóor jigéen gis ngeen ba tey ñu ànd ak ki nga xam ne moom moo di Serigne Cheikh Thioro Mbacké gis ngeen ba tey ñu ànd ak ki nga xam ne moom moo di Serigne Cheikh Thioro Mbacké ñu nar a dem fa nga xam ne nag moom moo di ca Guédé ngir rek continuer fa li nga xam ne moom moo di suñu campagne ginnaaw ci suba ba léegi nag ñi ngi ci terrain bi di wër ngir rek mën a dagaan baatu askan wi rawatina kuñ koy xam ne nag Touba mokk na ba pare wante nag li tax ñuy wàccee ci terrain bi moo di ngir rek ñu leeral ñi nga xam ne ñoo ñuy topp te bëgg ñoo voteel wante nag coalition Wallu ak Yewwi dañoo ànd ci département bii ba tax na daal bulletin pour Yewwi kenn du ko voté dañuy jël ki nga xam ne nag moo di bulletin Wallu Sénégal ngir rek mën koo voteel fi nga xam ne nag moo di ci département bu Mbacké
gis ngeen ko ba tey ñoo ngi nii fi nga xam ne moom moo di ci sorewul fa nga xam ne moom moo di ci Daaru Xudoos ñu ànd ak ñi nga xam ne moo di Serigne Cheikh Thioro Mbacké yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci chaîne bi di Buzz 221 di leen jox li nga xam ne nag moom ngeen soxla ku ne xam ne nag jamono ji kii di président Ousmane Sonko rek xew ci jamono ndaxte kat moom rek moo waral lii nga xam ne nag moo ñu jaral lii daal maanaam ci gàttal moo ñu jaral di wàcc ci terrain bi di ko jàll li nga xam ne nag moom moo di image waaw ñu ànd ak ki nga xam ne moom ñu ànd ak Serigne Cheikh Thioro Mbacké nar a jubali fa nga xam ne moom moo di ca Guédé du ñu tàyyi ci di ko wax ndaxte kat ci suba ba léegi ñu ngi wàcc ci terrain bi ngir rek dagaan baatu askan wi Serigne Cheikh Thioro Mbacké nag nekk koo xam ne ku yaatu la lool boo ko gisee ci kanam gi rek jaxar kanam gi rek war koo xam ba tax na daal ñu ngi koy ñaanal mu dem fa nga xam ne nag moo di ca Assemblée nationale ngir rek mën ñu faa teewal dagaan baatu askan wi maanaam lépp loo xam ne askan wi bëgg nañ ko mu mën ñu caa taxawal moom Serigne Cheikh Thioro Mbacké ak ki nga xam ne nag moom la daal di àndal ci département bi nga xam ne nag moom moo di Touba ma ne ko ci Maro Bees ba nga xam ne nag moo di Serigne Cheikh Thioro Mbacké ñu ne daal zone bleu ba ñu dàqal ak vert bleu ba moo ñu gënal li nga xam ne nag moom moo di rose marron lu ñu koy waxee noonu ndax kat nekk na couleur boo xam ne nag bu laar la lool nekkul loo xam ne boo xoolee li nga xam ne moom moo di drapeau Yewwi Askan Wi moom maanaam bulletin am boo ko xoolee day leer na kiiwu islam la ndax vert blanc jullit yi ñoo ëpp li nga xam ne nag moom moo di koy ñoo ëpp li koy écrition gis neen ki nga xam ne nag moom moo di Pastef Ousmane Sonko moo waral li nga xam ne rek moom moo di cortège bi nit ñi bëgg ko lool rawatina fi nga xam ne nag moom moo di ci diwaanu Touba bi Serigne Ibrahima Gueye nag nekk koo xam ne nag ku jàmbar lool ci li nga xam ne nag moom moo di ci parti bi bëgg lool ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko ba mu jaral ko lool ba tax na daal ki koy jéem ak ki ko man ak ki koy jéem bokkuñu waaw ku mënul boo nag lu yàqu yow gis ngeen Serigne Cheikh Thioro Mbacké nekk koo xam ne nag ku jàmbaar la lool ñu ànd ak moom fi nga xam ne nag moom moo di ci département bu Mbacké ñu fas yéene ko wër amal li nga xam ne nag moom moo di sunu campagne war a jubali fa nga xam ne nag moom moo di ca Guédé gis ngeen Serigne Cheikh Thioro Mbacké ba tey du ñu deñ ci wax turam bi ndaxte kat Cheikh gi rek dafa neex ndaxte man sax turandoo la rek waaw du ma ruus di ko wax moom Ousmane Sonko Serigne Cheikh Thioro Mbacké moo ngi noonu wàcc ngir rek dagaan li nga xam ne moom moo di baatub askan wi gis ngeen kooku ba léegi nga xam ne nag mi ngi ci terrain bi di liggéey waaw ku ne xam ne nag ku gis xam ne xale la wante nag dafa gëm boppam wuuteeg ñi nga xam ne nag dañuy jaay seen ngor ku ci mel ne ki nga xam ne moom moo di Mame Dame Lo moom nag ginnaaw ba nga xam ne nag transhumé dem fa nga xam ne moom moo di ci APR ñu jox ko li nga xam ne moom moo di 10 millions nag la jaayee li nga xam ne nag moom moo di gis ngeen ki nga xam ne ba tey moom moo di Serigne Cheikh Thioro mi ngi dagaan li nga xam ne moom moo di baat askan wi gis ngeen ki nga xam ne moom moo di Ibrahima Gueye nekk koo xam ne ku jàmbaar lool ci waar wi voilà noonu ko jox mu defal ñu li nga xam ne moom moo di mais sanctionné Macky Sall parce que Macky Sall day promouvoir affaire homosexualité du Sénégal mooy premier président bi histoire Sénégal boo xamante ni moo fal ministre ay bu ko defee Macky Sall rek képp ku ko dee Macky Sall jàppal ni góor jigéen ñi si def képp ku ko dee Macky Sall da nga jàpp ni yow yaa yàq nit ñi yaa yóbbu ceeb yaa yóbbu lépp dañ sanctionné Macky Sall ba am parce que élection yi dafa am enjeu élection yi dafa doon élection boo xamante ni mooy élection bu ëpp enjeu ci histoire Sénégal parce que dafa am lu muy ñoo ngi nii di déparaat ngir rek dem fa nga xam ne nag moom moo di ca Guédé boobee ba tey ñuy wax ak yéen ñu ngi ci yoon yi ngir mën a dem fa nga xam ne moom moo di ca Guédé ginnaaw bi nga xamee ne nag kii di Serigne Cheikh Thioro Mbacké daal dinay wàcc
ngir rek dagaan li nga xam ne moom moo di baatu ko askan wi ba kii di Ibrahima Gueye nay leer yëkkati fa ay kàddu yu am solo wala ki nga xam ne nag moom la àndaloon ci boobu lépp mbir nekk na nag liggéey boo xam ne bu métti la lool wante nag bu yomb la lool ndaxte kat ki ñuy liggéey fii Touba mokk na ba noppi ku xool xam ne Touba mokk na ba noppi boo xoolee nga xam ne nag moom moo di nit ñi ni ñuy génnee di yuuxoo maanaam da ngay xam ne Touba moom mokk na ba noppi waaw boo xoolee ba ci biir gis ngeen ñu ànd ak Serigne Cheikh Thioro Mbacké ba tey nar a jëmali fa nga xam ne nag moom moo di ca Guédé ginnaaw ba nga xam ne nag daal dinañu yënd foofu nga xam ne moom moo di ca marché Mame Binta nga xam ne nag ci suba ba léegi ñu ngi wër di dagaan li nga xam ne moom moo di baatu askan dagaan li nga xam ne moom moo di baatu askan wi ñu ànd ceeg ki nga xam ne moo di Serigne Cheikh Thioro Mbacké ñu investir ko fii ci département bu Mbacké ànd ceeg ki nga xam ne moom moo di Fatou Mbodj ñu nar a continuer li nga xam ne moo di si campagne di ko wéyale nii xam ngeen ne rek fii ku xool xam ne Macky Sall amu fi dara donte ku fi ñëwoon tamit day wër bu sonn wante nag du fi am dara wala nag lu néew lay doon gis ngeen ba tey cortège bi ñu ànd ak ki nga xam ne moo di Serigne Cheikh Thioro Mbacké donte yoon wi metti na lool waaye nag kii di président Ousmane Sonko moo ñu ko jaral gis ngeen ko nii lay demee saa su ne ci Buzz 221 gis ngeen yi nga xam ne nag moom nekk ñoo xam ne ñu moom boo xoolee dafa mel ne Macky Sall lan faral ndaxte kat mënuñoo jël li nga xam ne moom moo di wante nag kenn mënut a fexe ba nga xam ne Yewwi Askan Wi wala wàllu Sénégal du gaje fi nga xam ne nag moom moo di ci département bu Mbacké gis ngeen ko mel nag ay bët lañ tolloo cey lii dinaa leen ku mënul ba lu yàq yow suñ ko fi ne de bu leen neex bu leen naqare waaye boo nangu nee na teel a nangu day yombali duma teel a nangu laa wax day yombali duma Ousmane Sonko wiccal na leen ko ba mu saf ki nga xam ne rek moom moo di Serigne Cheikh Thioro Mbacké ñëw rek ngir fas yéene doggali ki nga xam ne rek moom moo di président Macky Sall maanaam Macky Sall daal borom bopp fas yi nga xam ne boo ko féetee kanam mu maat la boo ko féetee ginnaaw mu wéq la ah doy na waar